sa soppe ku la bëgg lool muy Cheikh Sidil Makhtar Sylla mii nga xam ni tey bi muy ñëw ànd nag mbooloo mu bari def délégation boo xam ni bàyyi ko Wakaam ay oto yu ndaw waaye kaar itam boo xam ni ñi yor liggéeyu Serigne Touba bi ca Wakaam muy fédération bi ak jëwriñ bi ak ñi ko yàlla booleel ci liggéey bi muy liggéeyal Serigne Touba ñoom ñëpp ñu ngi ci jotaay bi ñëw ngir ziyaar si la def ko na mu ko defe woon daaw itam ñooñu yëkkati xaside itam ci mbooloo mi lañu bokk Mbacké Cheikh Sidil Makhtar mi ngi liggéey boo xam ni ca Wakaam tey ma nga fay amal màggal goo xam ni màggalu Touba Wakaam lañ koy tudde at yi weesu ma nga fay dajale kuréelu xasida goo xam ni toll na ci jëy sun yoo xam ni bu cérémonie bi tàmbalee ñoom ñëpp dañuy toog ñu yëkkite xasaayit ñëpp di ko fa fekk mu fay liggéeyal sa maam liggéey boo xam ni li tax jëwriñu daayira yi ak mbooloo mi ànd ak moom jikkoom ak mbaaxam ak taxawaayam foofa moo waral ñoom ñëpp ñu ànd ak moom ñëw di koo xam ni kër gu mu dugg foofu
danañ ko ubbil buntu kër yi waaye semaine bu jot itam soxna yee toog ak góor yàlla yi danañu daje këram jàng xasida mu togg ay bernde jox leen loolu danañ la ko seedeel Mbakke li ñuy sàkku nag ci sa jëmm mooy nga ñaanaloon lu ko mu yàgg fi lool te ànd ak wér am na taxawaay boo xam ne fee ca Wakaam ba mu fa ñëwee kenn jëppiwu ñun nag xew-xew yee xew foofu yëpp lu ci bari danañ ko fekk waaye moom mii ña fa ne te bokkuñu ci yoon wi bu bis bi jotee jaraaf yi ak ndey ji réew yi ak saltige yi ñoom ñëpp danañ ànd ak moom ci bis boobu kon damay ubbi kaddu gi rek bàyyi ak sëñ Mamoun waaye sëñ Amdi Silla jëwriñ mu ngi fi ñooma Amdi Moustapha moom it mu ngi fi Cheikh Cissé mu ngi fi Cheikh Abdou Mbeng mi nga xam ni moom la ñu fayee Cheikh Abdoulaye Mbacke borom dër bi moom it mu ngi fi ak ñeneen ñoom ñëpp ñu ngi ci jotaay bi ñoom Cheikh Samba Diarra sëñ Mamour Rakkam ñoom ñëpp ñi wala ànd yëpp ñëw nañu. ginnaaw bi nu sant yàlla sunu borom ñu julli ci sangi Seyduna Muhammad noo ngi dellu nag di santaat Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi loolu ci ànd ak wér ba li mu naal ci lislaam bi naal ko liggéey sëñ Tuubaa bi mu àggale koog sagom te nu ànd koog moom di siyaare bu baax it jëwriñam bii toog jàmbaaru fàkk dëkk gii di kenn ci yoon wi muy Cheikh Mamadou Bassir moom Serigne Abdoul Khadir ginnaaw Mbàkke buñ la siyaaree te di la ñaanal yàlla sàmm la te aar la yàlla guddal sa fan Mbàkke te wéral la ba yéene ji sa kilifa yi am ci yow ba yëkkat liggéey bu tedd bii teg ko ci sa loxo Mbàkke yàlla nañ ko àggale yóbbu ko foo xam ni kawe na seeni njort ndax bu ne yàlla na yan bi oyof kon day mel ni liggéey bi ngay seen mu jëm da nga koo xamul ndax liggéey sëñ Tuubaa moo mënta oyof waaye nag yàlla na la ko sëriñ bi téye nit boppam te loolu it Mbàkke rafet nañ ci njort ndax lan ni sa pas-pas ni sa taxawaay ak sa dëggal ci sa diggante ak sëriñ bi sëriñ Maxtaar Sylla nag mii toog di Seex Sidi Maxtaar Sylla ñu gën koo miin ci Seexul Asraar di sa taalibe di sa doom di sa lépp daje bi dara warulu ko lu dul ñëw ànd ak mboolem kuréel yi waa Wakaam yi ak mboolem dayre yi mboolem kuréel xaside yi ak waa kër sëñ Touba buñ tuddee sëñ Amdi Silla mii wax Cheikh Abdou mii nga xam ne dañ koo duppe sëñ Ablaye borom dër bi mel na ni tudd naa ñëpp moom nag dikk gi li ci jiitu mooy Mbàkke feddali laxasaay yeesaluk taalibe yeesal pas-pasam ngir kat sa taxawaay ci moom ak am gim la am def la ngay kilifaam di léppam loola kanam rek la ko jëmee waaye gisu ci benn yoon loo xam ni dana wàññi daraam ndax yow képp koo xam ne bëgg na sëñ Tuubaa ba agsi ci yow pas-pasam day yokk ndax yow Mbàkke fii nga toog bëggoo dara xooloo dara yëg-yëg yi nit ñi am ci àddina sax yow da nga koo weesu yow benn yëg nga am muy sëriñ bi sëñ Moussa Ka moo waxoon nag sëriñ bi waa ji ko gisoon na gisub xol koo mën a tee gis mu sew ci sam xel sëriñ bi waa ji ko gis mu gis la koo mën a tee gisit du tax mu doy la sëriñ bi ku ko mos mu mos la koo mën a tee mosit du tax mu saf la waaye sëriñ bi ku ko am te ñàkk ko koo mën a tee ñàkk du tax ni nga faale ko yow nag Mbàkke foofu nga ne yow benn pas-pas nga am benn jubluwaay nga am benn bëgg-bëgg nga am muy jëmmi sëñ Tuubaa moom mii nag jaayante gi mu jaayanteeg yow bàyyi la ak léppam ak ñëppam ak féppam loolu nag def gi mu ko defu ko ngir Serigne Bassirou Abdou Khadir mi yor kaddu yoonu murit mbaa sëñ Bassirou Abdou Khadir ni porte parole déedéet doomi sëñ Abdou Khadir ji nga xam ni day murit saadix liggéeyal sëñ Tuubaa ba ay kilifaam gërëm ko yëkkati garaat di takkal ko koo kii moom la sëñ Matar jox boppam kon nag bu àndaate ñii ñëw taxaw fi sa kanam ñuy waat bis bi nga xam ni at bu jot dañ koy amal muy màggalu Serigne Touba gu mag gi nga xam ni da koy amal ca Wakaam lii moo di wax dëgg la kuréelu jëy sun yàggees na koo dégg waaye nag ci biir mbooloom laa ko njëkk a gisee ñetti téeméeri nit ak fukk ak ñett ñu daajandoo jës bu xulóob jàng ko ci benn barab murit yëpp toog di déglu loolu moo fay am te lu mel noonu nag Mbàkke bu amee wax dëgg yàlla sunu tawféex la sunu yokkute la mu ñëw nag ànd ak mboole mbokk yi mu am yëpp Serigne Jili Ñang mii nga xam ni day kenn ci moom di kenn ci yow ànd ak sëñ Xaadim Jaañ mii di wëllëreem Serigne Mamoore ngi nii toog di rakkam ñoom ñaar ñu bokk lépp waaye moom it
mu jël léppam jébbalaat ko kon nag bis boobu nag Mbàkke moom lañ jublu di ko waaj war koo def kañ le 11 de février daaw nag ci waxtu wi danoo daje fi sa kanam bi nu ñëwee nii lañ toogee woon ñu fekkaat la nga toog nii lañ ca war a jàllale ñu jàllale ko bi nu noppee jébbale kaddu gi loonu wax nu def noonu boo nee nan ko wéyale ñu wéyale ko boo nee ñu teg ci suuf ñu jóge fii teggee fi dem muréel ca tool ya defal la li nga bëgg ndax moom kat nee na dafa jaayante te ab murit nag pas-pas la am ak liggéeyal sëñ Tuubaa lu ko kilifaam wax rek loolu lay def sànq léegi dama ko ne ba xam dañuy yëkkati kaddu gi jox la mu ne ma man awma ci kaddu nanu déglu sëriñ bi jarul kenn di wax li sëñ bi wax nan ko def ndax nag sëñ bi moo ni wa intu jaalis man yakunu akbara min koy xaawilu saamanan wa tara ka an yoro mursalan li xaaja wax di loolu lillaay tilkal xaaja waaye daal sëñ Matar mii ab taalibe la ab murit la nit ku dëggal la benn bis nag damay waxtaan ak moom ndax nag moom damaa yàgg ak moom lool waaw bokk naa ci ñi njëkk a jaxasoo ak moom waaye fi nga koy gis nii pas-pas ci sëñ Tuubaa moom mën naa ne da koo judduwaale bi muy ndaw la loolu ne ci moom mus sa def lu matadi mus sa def lu manqué daanañ nekk ci jamono tolluwaay am bañ na ko tee ñoo def nangam mu ne ma su ma ko defee bis sangam Sëriñ Tuubaa mën na maa teralee lu ëpp loolu te damay bañ jër sama ginnaaw dara di ci am kersa te nag kenn ku ne li nga xam ne yàlla bind na ko jot di ko ci jot te it sëriñ bi may liggéeyal moo ne yàlla waxab lakum maaraamu muy wax di xawaay jël siina daamoo fii xidmati waxab lakum maaraamu mu ne ma gannaaw nag maa ngi ci te maa ngi jéem xam naa ni tawfeex Sëriñ Tuubaa nag danaa dajeek moom te loolu nag Mbàkke suñu jootaay bi ak yow doon nañ sëkk firnde doon nañ sëkk taxawaay kon nag Balla Aïssa noo ngi lay sant la gërëm sëriñ bi mu ne asalaamaaleykum wa rahmatullah ne ñi ngi nuyu mbokki jullit yëpp ñi ngi nuyu mbokki taalibe yëpp rawatina waa Ndakaaru gépp rawatina nag yéen ñi nga xam yéen a bàyyi ko ca Wakaam sëriñ bi nee na mi ngi yëkkati ay kàddu yu nuyoo ak ay kàddu yu cant ak ki ngërëm di ko teg ci loxo sëriñ Sidi Muxtaar ak mboolem ñi mu àndal ñëpp sëriñ bi ne bàyyiwunu kenn nee na buñ ci tuddee sëñ Amdi Silla buñ ci tuddee sëriñ Amdi Sill mi nga xam ni way juram la nee na te nekkal sëriñ bi ci barab ba ak sëñ Abdou Khadir Ñang mii nee na ak sëñ Xaadim Jaañ ak mboolem mbokki taalibe yëpp sëriñ bi nee te di ko sant bu baax nee na it te di sant yàlla bu baax di sant Serigne Touba ci ni fekkee gim ni ko fekkee loo nee na ci fekkee gii nga xam ni fekkee wat nañ ko tey ñaan ni fekkee ko ay ati at muy ci bisam bii nga xam ni mi ngi koy def di ci liggéeyal la sëñ Touba ndax nee na liggéeyal la sëñ Touba sëñ bi nee na la ca jiitu mooy jàng alxuraan gii ñu ciy def ak nee na xasida yi nga xam ñi ngi ko ciy jàng rawatina nag nii ñu koy jëmmalee nee na ci jëy sun boobee nga xam ni ab lim bu màgg la ci lislaam rawatina nag ci di sëñ Touba sëñ bi nee na kon loolu bisub di sëñ Touba la sëñ bi nee na berne yim ciy def itam ngir mu tasaaroo ci ñëpp loola tuyaaba ci kenn xamul nu mu toll nee na kon ñi ngi koy santaat bu baax nee na sëñ Sidi Mokhtar Sylla ñu ngi lay gërëm ci sa taxawaay nee na ndax sëñ Abdou Lahad daa wax ni nit melul na mu wax na mu jëfee la mel nee na waaye sëñ Makhtar Sylla mi jëfam yóbbaale na ay waxam nee na te nag la ci ëpp solo nee na ndax ni xam ngeen ni mu bokkee ci yoon wi nee na ndax sëriñ bi moom kenn ñu wut a bokk ak moom waaye nag xam ngeen li mu bokkee ak yoon wi nee na ndax loola moom kenn ñu wu koo wax nee na ndax lépp dañ koy jaay jëndee kook taalube waaye nag moom mii ku dëju ci biir yoon wi la nee na ku diggu ci biir yoon wi la te it nee na mbokkum ñëpp la te it boroom xam-xam la it nee kon nag bu jëlee lépp
xam ni lii jariñe mooy ak taalube nee mu sóobu ci loolu te nee na la ca njëkk ginnaaw bi sëriñ bi ñibbisee Touba dafa am ci mbokki taalibe yi koo xam ne day xool Cheikh Mamadou Moustapha ba ci yàgg Mbàkke Balla mu yërëm ko lool mu ne ko Mbàkke dama laa ñeewantal ndax yan wi dafa diis damaa bëggoon wax ma lu ma la ciy dimbalee mu ne ko lii ci jiitu de mooy fexe ba defar sa jëmm mu ne ko boo ko defee rek dimbali ma nee na kon moom nee mooy li ma ko gën a fonkee mooy lislaam ji mu amee fexe ba képp ku ko séen rek xam ni sëñ Makhtar Sylla mi ab jullit la waaye taalibe yëpp sëñ Touba la nee na wala kuy jaxasoo ko moom it nee na da ngay xam ni nee na wanewul loolu ci kaw ba noppi mel ne nen ci biir nee na kon loolu mooy li ci ëpp solo bi nu yàlla boolee ba nëgën itam mu def ma buntam ci di sëñ Touba sëñ bi nee na pasif bu dëggu nee moom laa xam ci moom akuk sellal goo xam ne raxu ci dara nee na kon nag lépp lu mu nekk rek fas nañ koo yéene ànd ak moom ndax moom li ko war suñu diggante lépp nee na def na ko ba matale ko kon nag nee dañ koy bàyyi ak yàlla ak jëmmi sëñ Touba mi nga xam ni moo ko tax di jëf yàlla na ko dëgëral te kàttanal ko ba yoon wu mu soobu tey liggéeyal la sëñ Touba ba yoon wu mu soobu ngir liggéeyal sëñ Touba mu àgg rëkk te dara bañ koo dog sëñ bi nee na te wóor na ma ni yéene ji mu am ak nee na xalaat yu rafet yi mu am sëñ bi nee na loola bu yàggee rek dana am ay résultats yu bëree bëri nee na kon ñu ngi koy sant te di ko seereel ñëpp nee ñu ngi nuyu waa Wakaam yëpp ak mboolem ñi mu ko àndal nee na sëñ Samba Diaw mii maa ngi ko koy wax léegi di ko yóbbante ci sëñ Mbàkki yu mi nga xam ni mooy jëwriñu Ndakaaru gi ak li ko wër ngir mu ànd ak yéen bis bi nee na kon Alaaji Samba yéen it ngeen taxaw ci nee na comme ni ma la ko digalee rek ngeen xam daal bisu sëñ Touba la ngeen ànd koog moom te ngeen na gën koo fonk te xam ni loo yëkkati ngir sëriñ bi rek nee na waxtu wu ne da ngaa war a fexe ba muy gën a kawe ndax ne bu ko pëstéef lalee rek nee na ca kaw rek la jëm sëñ bi nee na kon nag ñoo ngi ñaan mi ngi ñaan ñu àgg ci ak jàmm te kenn bañ a am gàllankoor ba ñëpp teew ci nin ko bëggee ne jërë ngeen jëf. jërëjëfati Serigne Saliou Mbacké ñoo ngi ñaanal Serigne Mountakha Mbacké yàgg fi lool te ànd ak wér di ko ñaanal Serigne Cheikh mu Serigne Saliou Mbacké yàgg fi lool te ànd ak wér di ñaanal Serigne Bass Abdou Khader mii nga xam ne ñu ngi tey jii ci biir këram di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér moom bernde yi ñu fi indi te mel ni dañ koo ànd ak sunuy jëwrin Ibrahima Mbuub Serigne Saliou ndigal Cuun yabaloon ñu fi defar ay berne yabaloon ñu fi ñu indi ko doon ko defee ni ko waajuram ba Serigne Béthio Cuun daan defee loolee tey moo tax bi mu yëgee ni sëñ Bass Abdou Khader mi ngi Ndakaaru mu waajal ay berndeem yónni ñu indil ko waaw ni ko waajuram ba doon defee rek saa su ne da koy defee saa bu yëgee ni sëñ Bass Abdou Khader mi ngi ci réew mi rek dina defar ay berndeem yu yaatu yónni ay jëwriñ ñoom ñu indil ko barkeelu ni ko sëñ Béthio daan defee jërëjëf. waaw jërëjëf barkeb Serigne Saliou waaw comme ni ko jëriñ sëñ Xaadim waxee rek tey jii ñu ñëwoon fii ci kër gi seet si sëñ Bass mu sëñ Abdou Khader indi ko xéwal yi nga xamante ni sëñ Béthio daan na ko indil fii ci kër gi tey nag mu tombé ak sëñ Sall ndigal Cuun nekk fi yónni ko na ko waajuram daan defee mu defee ko nii waaye defar xéwal yu yaatu te taw féexe indil ko ku ne gis na tey mbégum sëñ Bass bi waaw wax dëgg yàlla sant na ci bu baax a baax waaw nee na sëñ bi da koo yokk waaw la sëñ Béthio doon def sëñ Sall da koo yokk kon loolu ak cant la
waaw ñoo ngi santaat bu baax ci tawféex gi nga xamante ni ñun am nañ ko tey indi sëñ Bass fekk ko ci këram gi nii indil ko xéewal yi nga xam ne moom la ko sëñ Saliou Thioune digal fàgguloon ngir muy ab reeram waaw ñoo ngi santaat bu baax tey ñaan rek yàlla nañ ko fi yàgg a fekk yàgg ko defal barkeb Serigne Saliou waaw jërëjëf. te nee na jëmmi sëñ Tuubaa mi tax mu di ko def yàlla na ko sëriñ bi nangu lii muy def daal di ci roy yéen ne way juróom ko lii ci sàkku sëriñ bi yàlla na ko sëriñ bi gën a taxaw yéen ñi ànd ak moom liggéey ko bu baax a baax nee na taayam lii daan def moom yokk na ko bu baax a baax nee na mi ngi koy sant di ko gërëm nee na ni mu ko koy defalee bii ma ngi koy liggéeyal këram nga fële ca Pout waaw nee na mi ngi ko koy liggéeyal yéen ñi ànd moom liggéey bii nee na yàlla na ngeen ci dajeeg taw fekk sëriñ bi jërë ngeen def. jàpp ci boole